baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey. baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal. jërë ngeen jëf mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci Baol Info TV mbokki nag tey dafa am benn entretien bu ma def ak honorable député Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké ci entretien bi nag wax na ci ay points yu bare wax na ci lu jëm ci Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne moom dafa jàpp ne Benno Bokk Yaakaar dafay dooleel góor jigéen wax na tamit ne Macky Sall faalewul kilifa diine yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi nee na tamit fii ci Touba sëriñ bi amu fi liste Macky Sall moo fi nekk ndax Macky Sall waxoon na ko bi muy inauguré hôpitalu Touba bi ne liste Touba bi sama liste la moo tax Cheikh Abdou ci biir waxtaan wi tamit nee na askan bi bulletin blanc bi lañu war a voté ci commune Touba bulletin blanc bi ba pare sanctionné Benno Bokk Yaakaar ci département bi wala ci Sénégal gi yépp ndax moom dafa gis ne Macky Sall ak ñi mu àndal respecté wuñ kilifa diine yi ndax kilifa diine yi nekk Sénégal gi yépp sant nañ leen ngir ñu criminaliser borom ñaari tur yi ñoom ñu lànk kon moo tax moom mu ne comme ñoom lànk nañ loolu askan bi ñoo war a jël seeni matukaay sanctionné Benno Bokk Yaakaar ci Sénégal gi yépp waaye rawatina fii nga xam ne moom mooy Touba ndax moom honorable député Cheikh Abdou Bara Dolly nekk candidat Bokk Gis Gis ci conseil départemental bu Mbacké moom li mu gis daal mooy Macky Sall faalewul kilifa diine yi beneen bi nguur gi ñoom dañuy dooleel li nga xam ne mooy nguur jigéen loolu moom moo tax mu ne jeexital yi dina metti ci Benno Bokk Yaakaar ci élection locale yi nga xam ne moom la ñu dëgmal nee na tamit képp ku voteel Benno Bokk Yaakaar yaa ngi dooleel borom ñaari tur yi kon mbokk yi ñu ànd ak yéen ak entretien bi nga xam ne def nañ ko ak honorable député Cheikh Abdou Bara Dolly. moom mooy candidat coalition Bokk Gis Gis ci département bu Mbacké ci conseil départemental bu Mbacké honorable député maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. waaw honorable député dañoo gis fan yi ñu génn proposition de loi bi jëm ci criminaliser borom ñaari tur yi bureau assemblée nationale daal di koy gàntal gis nañ kilifa diina yoo xam ne génn nañ wane seen naqar ku ci mel ni Serigne Habib Sy fi nga xamante ni tey mooy Tiwaawoon xalifa général bu Ndiassane tamit naqarlu na bu baax a baax noonu ñu ko rejeté yow kilifa diine gis nañ tamit Sëriñ Mountakha génn ci li nga xam ne mooy ab communiqué. est-ce que loolu mënut a yàqal Benno Bokk Yaakaar ci Sénégal waaye rawatina fii nga xam ne tey moom mooy Touba wala ci département bu Mbacké. waaw Abdou Khadre maa ngi lay sant di la gërëm ci laaj bu am solo bi nga laaj. loi bi ñu ko indi assemblée nationale man mii di wax ak yow bokkoon naa si ñi ko déposé sama tur ma nga ca ngir bëgg-bëgg kilifay diine yi ak bëgg-bëgg waa réew mi bi nga xam ne déposé nañ ko Macky Sall si boppam jox ndigal ay député ñu leen def leen communiqué pour que opinion internationale bi mën a xam ni. li ñuy dugal ànduñu si bi ñu demaatee ba ci biir président waxaat ay député mu doon convoqué leen conférence de président ngir rejeté procès bi parce que kon financement yi nga xam ne jóge bitim réew du si mën a jot te amul ci droit amul sañ-sañ recevoir plénière képp moo am habilité pour recevoir ko kon bureau assemblée nationale dañoo jalgati yoon maanaam bureau assemblée nationale amuñu sañ-sañ rejeté proposition de loi plénière rek moo ko war a rejeté plénière kese moom la yoon may député yi bu ñu dajee ñu adapté ko wala ñàkk ko adapté. waa léegi kilifa diine yi ñoom ñu àndoon ci ñu criminaliser borom ñaari tur yi ñoom ñu lànk ñi yore député yooyu lànk ban jeexital la mën a am. député yi Macky Sall moo lànk moo leen ko sant. jeexital yi mën a am mooy demal askan wi yëpp adduna bi yëpp ni nguuru Macky Sall nguur jigéen ñi la àndal. nguuru Macky Sall faalewul kilifay diine yi. nguuru Macky Sall respecté wu Sénégalais yi ak sénégalais yi. man fi ma dëkk muy Touba Serigne Mountakha bi ma joxee ndigal. ndi ma lépp loo man ci li nga xam mooy projet loi pour mu jàll na nga ko def man vice président commission loi la. kon waxtaanoon nga seeg Sëriñ Mountakha. wax naa seeg Sëriñ Mountakha wax si ay kilifa diin yu bari yu ne si dëkk bi. mu ne la loo man ngir proposition de loi bi jàll def ko. loo man pour proposition de loi bi jàll na nga ko def. ndax loolu mooy li neex diine mooy li ma neex mooy li neex si Ahmadou Bamba. ndax ku ne xam na ni am na si ay jamono yoo xamante yàlla subhaanahu wa taala am na aw askanu lépp boo xamante ni faagaagal na leen ci affaire ngóor jigéen ci jamono yu lóot. waaw mais li ñu jaaxal mooy. léegi nag loolu li si am mooy. kon Macky Sall si boppam. moo faalewul kilifa yi diine yi tegu leen fenn. lépp loo xamante ne kilifa yi bëgg nañ ko Macky Sall du ko def te ndax tegu leen fenn askan wi tamit faalewu leen France lay déglu ak ñeneen. waaw mais dañoo gis askan bi ñu bari signé nañ pétition bi kilifa diine yi ànd si boo demoon Tiwaawoon nga dem si jàngu bi nga dem Medina Baye nga dem Ndiassane nga dem Jàmmalaay Touba ñëpp ak askan bi
ànd si ñu criminaliser borom ñaari tur yi ñii gàntal ko lan la mën a am comme jeexital. waaw li mën a am comme jeexital mooy population bi ñoo war a jël seen i responsable kilifa diine yi ñoom ñëpp ñu daje fenn wax ci kaw contre Macky Sall contre li nga xam moom la def ba pare nag joxe ay ndigal ba mois de juin bii di ñëw député yi dem assemblée nationale ñu jël ay engagement ferme ni bu ñu fa demee loi bi dañ ko mën a jàllalewaat ndax loi bi moom allah kulli alin moo xam Macky Sall moo xam keneen comme bëgg-bëgg kilifa diine la rawat na sëñ Mountakha te bëgg bu sëñ Mountakha mooy bu sëñ Touba loi bi moom dana jàll moom xaw ma kan lay jàll ak ban lay jàll mais loi bi dana jàll man sama bakkan laa teg incha allah léegi sëriñ Habib léegi nag njeexatal li mooy waaw lépp loo xam ne kilifa yi bëgg nañ ko Macky Sall lànk ñi nga xamante ne dañuy déglu kilifa yooyu muy waa Touba muy waa Tivaouane muy waa Ndiassane liste yi nga xam benn boo ko yaakaar am nañ ko ñu wote contre liste yooyu noonu ndax bu ñu ko woteelee waa benn boo ko yaakaar ñoom si boppam dañuy am àtte ak Macky Sall parce que loolu mooy li am ndax benn boo ko yaakaar li tax ñu rejeté ko dañoo amoon ay député yu bokk si benn boo ko yaakaar ci liste bii nga xamante ni mooy borom bopp fas bi liste baro bi moo dem assemblée liste boobu tamit moo ñëwaatee nekkaat ay candidat conseil ak ay candidat conseil départemental kilifa yi nag lan war a def nañ ko lan war a wax nañ ko léegi liste mooy population bi Touba nañ jël seen engagement ak seen responsable xam ni Serigne Mountakha li mu bëgg Macky Sall def mais est-ce que kon may laaj appel mooy même commune bi liste bi fi nekk benn bokk yaakaar nañ ko war sanction wate li nga xam mooy bulletin blanc léegi conseil département bi nañu ko wote sanction parce que li nga xamante ni maanaam mooy seen liste yooyu ku ko wote da ngay dëgëral da ngay dooleel affaire nguur jigéen ndax Macky Sall loolu mooy bëgg-bëggam loolu moom laay kon yow honorable député li Serigne Habib Sy Dabakh wax moom nga bëgg a wax ndax Serigne Habib Sy Dabakh dafa wax ne ñi gàntal proposition de loi bi ku leen voteel ëllëg mën nga si am dumay yàlla suñu borom. dama ne man lu ko raw laay wax dama ne ku leen woteel nga ngóor jigéen d'accord nga ci ngóor jigéen. ku voteel benn bokk yaakaar. ku woteel benn bokk yaakaar ci Touba. ak ci département bi ak ci commune ak ci Sénégal dëgëral nga taxawal nga dooleel nga ngóor jigéen weddi nga yàlla weddi yonte bi weddi sëñ Touba ndax li nga xam mooy seen bëgg-bëgg kilifa diine yi mooy ngóor jigéen ñi ñu criminaliser ba nga xam ne ku ko defati ñu daan la daan yoo xamante ni sa xel du tax nga di ko def ndax loolu yàq ab société. mais yàq société nag dafa war a jóge mais fii ci Touba dañoo gis ne askan wi dina boo muytulee dina yàqal benn bokk yaakaar ndax foo romb ñoo ngi wax ne li nga xam ne mooy borom ñaari tur yi sëñ Mountakha dafa bëggoon ñu criminaliser ko député benn bokk yaakaar yi lànk lu baree bari si Touba fi ne nii loolu la ñuy waxtaanee ndax loolu mënut a yàqal benn bokk yaakaar. dama ne am na ay candidat yoo xam ne ñu ngi bokk ci liste benn bokk yaakaar man mii di wax na ne ma du ñu wote liste bi parce que ñoom liste boobu Serigne Mountakha ci boppam li mu bëgg comme ñoom defuñu ko du ñu wote liste boobu noonu am nañu bokk ci liste benn bokk yaakaar bi ñoo koy wax nañ ma loolu waaye du ma yem loolu man Touba gépp laay waxal Touba dañuy am fulla am fayda gëm sëñ Touba yam si képp ñoom mosu ñoo wete Macky Sall parce que xam nañ jikkoom ndax fàllewul Touba respecté Touba léegi yaa ngi wax sànq si Touba loolu moo tax que lii ñëw dolli kuwaat si nga xamante ne maanaam ndigalu sëriñ bi la Macky Sall rejeté ko lànk ko ak ay député yooyu noonu képp ku wote leen liste yooyu yaa ñi nga xamante ni ñi lànk loolu yéen a yem. mais dañoo gis sànq nga wax ci liste Touba bi ne pour ñi àndut ak Macky Sall nañu voté bulletin blanc bi ndax dañoo gis Macky Sall bi muy ñëw di inaugurer hôpital bi moom nee na liste bii am Touba listam la. waaw moo lay wane rek listam la du liste xalifa bi ndax ay affaire ñoo si nekk ak ñu tekkul dara ndax ñi nga xamante borom bi xam-xam la dëkk si dëkk bi ñu war leen di dugal si liste bi kenn dugal leen si tey maire bi nga xamante ne mooy candidat bi tey nga xam ne candidat Macky Sall xaalis bi waa Touba di campagne dugal na si fukki million juróom fan la jëlee xaalis boobu noonu di liggéeyal Macky Sall bañ a liggéeyal maanaam sëñ Mountakha. kon daal liste bi liste benn bokk yaakaar la. liste benn bokk yaakaar la parce que ñoom ñoo si nekk du liste xalifa bi liste xalifa dafa war a weex. tëdd nëtër ñëpp mën see bokk. kon mais tey jii liste boo xam ne gisoo si Abdou Bara Dolly gisoo si benn opposition boo xam ne yaa ngi si biir liste bi mais liste boobu noonu du liste xalifa. mais est-ce que kon boo muy mais est-ce que kon ñëpp si war a nekk. mais est-ce que bulletin blanc bi nërta gagné kon ci commune Touba. man de moom laay wote moom laa sant sama militant mu wote moom laay sant responsable ñu wote moom laay sant taalibe yi ñu wote ko ndax bulletin Sëñ Touba daa war a weex. waaw mais ñi nekk ci benn bokk yaakaar ñoom désinformation kon la ñuy def wala lu ñuy def bëgg gëmloo nit ñi que liste sëriñ bi la. loolu du dëgg ku ko wax du dëgg sëriñ Mountakha amutub liste. amutub liste sëriñ Mountakha ñëpp la yemale. sëriñ Mountakha njaaxaana li dëgg ki fi nekk liggéeyal sëriñ Mountakha bopp lay liggéey
d'accord jërëjëf honorable député Cheikh Abdou yow yaa ngi campagne yow yaa nekk candidat coalition bokk gis-gis ci conseil départemental bu Mbacké commencé nga li nga xam ne mooy campagne bi est-ce que am nga yaakaar gagner conseil départemental bu Mbacké. waaw bi ma ko commencé dama ko tàmbaleeg alxuraan dem ci kilifa yi am naa yaakaar askan yu ma dem ak li ma leen defal assemblée ak li ma def si dëkk ak ni ma nekk taalibe Sëriñ Tuubaa ak li ma am expérience bu liggéey ak samay programme jàpp naa ne askan woowu danañu wote bokk gis-gis muy bulletin bu weex bi am ñaar loxoy jàppoo yi am mbindu mu bula mi ndax jàpp naa ne askan Tuubaa li ma wax ak li ma fasante ñoom kóllëre lii gox-goxaan la gox-goxaan nag dañuy seet ki am njëriñ gox bi mu jàppale ko loolu moo tax ma am confiance ni fii askan man la ñuy jàppale man la ñuy wote te dinaa gagné incha allah. mais est-ce que am nga programme bu yey waa département bi. am naa programme 5 programme la 12 grands projets loo xamante ni askan wi yëpp wan naa leen ko. mais est-ce que ak coopération yi. waaw mais est-ce que lu réalise maanaam bu coopération yi waaw say partenaire mais est-ce que sa programme boobu lu mën a luñ mën a jëfe la xam nga mën ngaa wax programme te est-ce que lu réalisable la loo xam ne leer na ne lii. du ma wax lu mu xamante ni du am ndax fii laa dëgg. non waxumul du am mais ndax lu mën a nekk loo xam ne dina mën a nekk la ndax dama ko saytu xool ko ba xam ne lii mën naa nekk. benn boo jëlee mbirum éducation. njàng mi dafa sooxe si département bi xale yu jóge Touba di jàngi Mbacké dañu am ay jafe-jafe transport ay bis yoo xam ne mën nañu leen di yóbbu gratuit yooyu mën naa nekk ndax maa ngi jënd sama xaalis bopp may ko Touba. benn cantine scolaire yi nga xamante ne maanaam mooy ndékki yi nga xam moom la ñuy ndékki scolaire ci école yi conseil département mën naa jël benn ligne boo xam ne dana leen fayal def ay actes yoo xam ne ci école yi mu mën a indi ay xëy ña fay liggéey xale yi di ndékki te seen parents di leen jox xaalis boo xam ne nga dugg seen saak loolu mën dem seen dépense. sport bi ku ne xam na ni dafa doxee. waaw non bala ñoo ñëw si sport bi waaw non honorable député ci éducation dañoo gis ne bëri nay parents yoo xam ne dañuy am problème mu inscrire seen doom yi am problème mu jëndal seen doom yi ay fourniture ndax am nga ci programme. loolu am naa ci programme ndax conseil département bi laa la wax am na ay matuwaay ay droit yoo xam ne école yi nga xamante ne dañu fa nekk ci dëkk bi ci département bi yooyu yëpp mën na leen jàppale si mbirum fourniture scolaire. xaalis parents yi nga xam ne ñoom la doon jël di leen jox paas ak di leen jënd ay ndekki loolu mën naa yem si ñoom conseil département bi ko en charge ci mbirum cantine scolaire bi mais mbirum transport bi man mii di wax ak yow maa jënd bus yi bu fekkente ni loolu rek yàlla na sport bi li ma si wax mooy stade dafa problème ak bi ba léegi nii mais mën na tax yeneen complexe si département bi yoo xam ne ci mbirum tàggat yaram handball basket ak yéen ñi nga xamante ne ndax ku ne xam ne tàggat yaram dafa stress yooyu dañ leen si jàppale. boo ñëwee si mbirum santé bi dafa xaw a sooxe ndax boo xoolee tey département bi rawatina Touba clinique yi ñoo fi ëpp ba pare ñaar ticket dafa seer hôpital Ndamatou bi nga xamante ne nii tey suñ compétence la bokk ñun ñooy nekk président conseil administration yi danañu fexe ba ticket 5000 ñu doon dagg ñu wàññi ko def ko 2000 ba pare ñu defal ay mutuelles yoo xamante ne nii dañ leen di subventionné loolu sax moo tax ma profité si loolu avant ñu àgg foofu noonu li tàmbalee maanaam leen hôpital bi nekk 28 centre poste santé bi nekk Kër Ñang ak bi nekk Xayir kii dinaa fa dagg ticket diiru 1 mois ku fay def consultation dëkk Touba dootoo fay loolu lépp dinaa ko def sama gratuit pour sama xaalisu bopp la. d'accord loolu moo lay wax ne la maa ngi si li nga xam mooy taxawaay. d'accord benn question bu mujj bi rek mooy violence xanaa nemmeeku nañ ko nag ci Sénégal ci yenn gox yi mais ci département bu Mbacké violence jàpp nga ne du fi am. non Touba moom góob ma dana fi am parce que ay taalibe leen ñun bañ nañ ko sax bu ñuy def maanaam ay café dañuy teg ay xasaay dem naan café sam sëñ Touba. wax ñaanu si Muntaxa mu yàgg fi ñuy wax taalibe si dal ñaax leen waxtaan ak ñoom jox leen lan leen di jox ñu jënd ay bale di sa dëkk sëñ Touba ñun noonu la ñuy kàr. d'accord jërëjëf moom violence du fi am. jërëjëf ku wéy ndigul sëñ Muntaxa ñu ko wéyul nag xawma waaye lu fi mën def ñun moom pare nañ. d'accord jërëjëf honorable député ñoo ngi lay sant di la gërëm. jërëjëf merci. Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey.
baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal